القناة الإسلامية في خدمة الزهد السنغالية. mukk mukk day wax ci dog bi bu bëgg yàlla musal la ci gumba wala balaa wala dënnu asamaan wala melxat ana looy jëfandikoo. nee nañu boo bëgg yàlla musal la ci ngumba da nga fexe ba suba ngoon gu ne nga jàng laayay allahu nuuru samawati wal ard ba ci wallahu bi kulli shay'in alim juróom yoon nag nga koy jàng suba ngoon bu dee suba juróom yoon bu dee ngoon juróom yoon ku ko def sax da nga gis ne sab gis day yokku. ba tey nee na boo taqoo rek gannaaw boo jullee suba wax ñaan gi ñetti yoon te mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi wa bihamdihi la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim noonu la toll nga sax ci gannaaw boo jullee suba rek wax ko yetti yoon yàlla daal lay musal ci ngumba ak ngaana ak siti ak paralysie. ñaan googu nee na alxasaali andi na ko wax ne yonante bi moo ko jàngaloon ku ñu wax xabisa. ñaan googu nag mat naa fonk lool ndax li ñuy wax paralysie daa bari léegi ngumba it bari lool. Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Awf, Az-Zubayr ibn al-Awwam, Mahad ibn Jabal, Zayd ibn Thabit, Ubay ibn Ka'b, Tamim ad-Dari, al-Masih an-Nabi. lii itam day lu yomb la te kenn ku ne war naa fexe ba def ko ndax tur yi mu tudd la wax ne ku ko bind ci ndab lu set wecc raxase ko ndox mu laab daldi koy sëlëme sa kanam ak say bët doo gumba mukk loolu nag kon mat naa def ndax ni ñu ko waxee woon léegi sunu jamono ji daa mel ne tawati bët ba àgg ci gumba dafa bari lool lii itam de taxu ko jafe te itam baax na lool. mu ne boo dee xool al ahkaamu nabawiya dañ fa nekk li ne yonent bi nee na koo xam ne booy lewiku da ngay njëkke sa baaraamu dëy teg ca sa baaraamu diggutu teg ca sa baaraamu sangaleeñ door caa teg nag baaraamu sànnikaay mujje bi ñu wax ndombur mooy baaraam bi sës ci baaraamu sangaleeñ kuy lewi ko te tegalee ko noonu doo wànnin mukk loolu nag kon moom it lu jàppandi la lu mat di def la. daa am kenn ci saxaaba yi ku jàmbatu yonent bi ay bëtam mu ne ko demal xool alquran ndax man ci saa bopp man yonent bi dama jàmbatoon yàlla saa boroom sama ñaari bët ñi mu ne ma xoolal ab kaamil mel ni loolaa koy faj. ba tey mi ngi toll rek ci lu ñuy faje ay bët ak luy tax bët yi leer. mu ne net leen nañ ci wali wu siiw ca réew yi Inde mu ne boo indee sa ñaari baaraami day ba ñu jegee nga jàng fa kashafna xanka ghitaa'aka fa basaruka al yawma hadidun juróom-ñaari yoon te yoon wu ne nga julli ci yonante bi bala ngaa tàmbali weneen. su juróom-ñaari yoon yi matee nga tifli ko ci wey say baaraami day xam nga andi woon nga ñaari baaraami day ba ñu jegee kon seeni we itam jegee na. léegi nag boo jàngee li juróom-ñaari yoon da nga koy tifli ci wey ñaari baaraami day yi ba noppi nag dal jël sawe yooyu raay ko ci sa ñaari bët. wali woowu nee na ku def loolu yàlla may la bët yu leer
te lu ca nekkoon ci wéri bi yàlla dindi ko. bul fàtte ne mi ngi toll ci dog bi nga xam ne da ci wax boo bëggee yàlla musal la ci ngumbaak ngaanaak siteeg balaa nooy def. mu ne nag boo bëggee yàlla musal la ci balaa da ngay farlu ci boo gisee ku yàlla teg balaa niki ku yàlla teg jenn tawat wala ngaana mbaa siti mbaa leneen daal nga wax ci suuf doo ko yëkkati muy dégg ngay wax ci suuf ne yàlla man day sant naa la ndax li nga teg sama moromum jaam mii manan nga ma koo teg te tegoo ma ko loolu nag maa ngi la ciy sant ko wax ci suuf rek ba noppi nag daal di sujjóot ngir sant yàlla. loolu day nee nañ ku ko def balaa boobee lu yàgg li fekk yaa ngi dund du la dal mukk faaw rek yàlla musal la ca. subhaana man yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun dañ koy wax nag salaasa ñetti yoon. kon boo bëgg yàlla musal la ci dënnu ak melxat fexeel ba wax ñaan gi ñetti yoon. loolu itam di mat naa jàpp bu baax a baax ndax melxat ak dënnu lu ci nekk ab jaam mën na caa loroo. mu ne nag su dee melxatee ka dënnu da ngay wax ñaan gi ñetti yoon rek. subhaana man yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun talaatan mooy yetti yoon nga koy wax. kon bu dee melxati mbaa muy dënnu rek waxal ñaan gi yetti yoon yàlla mën na la caa musal. ba tey sax addis ba nee na bu ngeen déggee dënnu tudd leen yàlla. kon soo déggee muy melxatee ko dënnu rek sayagoo tudd yàlla te baril ko yàlla mën na la caa musal. yonent bi nee na woon bu ngeen déggee muy dënnu da ngeen daal tudd yàlla ndax ku tudd yàlla rek dënnu gi du la laal. القناة الإسلامية في خدمة الزهد السنغالية.